ومولده بشرف واجينا ومولده بشرف واجينا ومولده بشرف مولدنا ومولده بشرف مولدنا ومولده بشرف واجينا ومولده بشرف واجينا ومولده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف الوجود بطلعة خير البشر مظهر لطفه وعين الرحمة المهداة والنعمة المسداة سيدنا محمد حبيب قلوبنا وقرة أعيننا ونور أبصارنا وبصائرنا وآل بيته وأصحابه وخلفائه الذين آووه وآزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه وأولئك هم المفلحون. معالي وزير الداخلية والوفد المرافق له الممثل فخامة الرئيس الحاج مكي سل، أصحاب المعالي السادة الوزراء والنواب، أصحاب المعالي السادة الأكارم، أصحاب السعادة السفراء، حضرات السادة ممثلي خلفاء الطرق الصوفية والجمعيات الإسلامية في السنغال، أصحاب المعالي السادة الأكارم أعضاء الوفد المغربي، السادة الأمجاد الأحباب الأوفياء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإنها لفرصة عظيمة ولحظات سعيدة وأوقات ممتعة ينتهزها المسلمون والمسلمات في كافة أصقاع المعمورة على اختلاف ألوانهم ولغاتهم وأوطانهم للاحتفال بذكرى ولادة سيد الوجود وخير البشر سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، تمجيدا وتخليدا لهذا الحدث التاريخي الذي غير مجرى تاريخ البشرية بشكل منقطع النظير وصورة أدهشت كل العقول. فكيف لا وهذا الحدث يعد بحق من أكبر نعم الله تعالى للعالمين. يقول الله في محكم تنزيله: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi dafa xaw a guddi moo tax niñ ko daan doxale ñu jéem ko wàññi te mooy jàng discours arabe bi ba mu àgg wax ko ci wolof dafay jël temps bu bare bari. sëriñ bi ne woon nañ ko tënk ndax guddi na te kilifa yi dañoo war a dellu fu sori. li sëriñ bi wax ci discours bi mooy ci waxi wolof ñi ngi ci gàmmu. gàmmu nag du dara lu dul feete lislaam, feeñal mbég mu rëy mi nga xam ne moom la ñu sayduna muhammad alayhi salaatu wassalaam indil mu bàyyi ko ci boroomam, muy kado bi gën a mag ci kado yi, xéewal bi gën a mag ci xéewal yi moo di diine lislaam bi ñu sang bu tedd bi indil. kon bisam bu tedd bii nga xam ne ci la gane àdduna su ñëwee rafet na, yell na, jaadu na, neex na ci xol buy dund nag la ñu wax. ndax nit dana am xol te fekk xol ba dundul, waaye boroom xol buy dund am yëg-yëg su bis bi ñëwee dana ko bëgge. gàmmu nag liñ ci mën a jànge nga xam ne alxaaji Mansour Mbaye wax na ko léegi, àdduna bi yépp a ngi gàmmu, waaye suñu maam Cheikh Seyd alxaaji Malik radiyallahu anhu daf cee am cër bu yaatu. kon Tiwaawan miin na gàmmu. suñu waxee gàmmu nag liñ ci mën a jànge jullit bi mu nekk yóbbalam ba déwén moo di ñu fàttaliku ganek àdduna sallallahu alayhi wa sallam, muy mbég mu rëy. gane àdduna goo xam ne wuute na ak suñu bos, ndax yaayam soxna Amina nee na bi ma demee ba yëg ne mi ngi ci sama biir maanaam toog naa lu yàgg yëguma sax ne ëmb naa ko.
ba keroog ma koy imbi. am na benn bis boo xam ne daal toog naa fi ma toog ci Makka jékki-jékki am leer gu génn ci sama biir di ma won yoon ba leeral ma xusuur ya nekk ca Cham. ci lay yëg ne man am lu nekk ci sama biir. bokk na ci li ma ko xamal itam mooy bi mu nekkee ci sama biir fóotatuma sallallahu alayhi wa sallam. kon kooku gane àddunaam bokkul ak suñu bos. bu ñaareel bi mooy su gàmmu ñëwee danañu ci nafar woote gi mu woote ne yàlla ko yónni message am bi nga xam ne mooy dox ba àddunay tukki li mu ëmb ci xeex weddi yàlla ak bokkaale génne doomu aadama yi ci lëndëm yóbbu leen ci leeru ngëm yàlla. nit ñi sori woon yàlla sayyiduna Muhammad taxaw diiru ñaar fukki at ak ñett ba rupture bi amoon diggante aalamil xaybi wa aalami shahaada sayyiduna Muhammad jokkalewaat ko ba nit ñi di yëg yàlla ci seen xol xam ne am na buur bu leen bind indi leen fi te am na lu tax mu indi leen fi buñ ca nekkee buñ ca nekkul yépp am na lu tax yàlla bind wa maa xalaqtul insa wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun. bu ñaareel bi mooy wala bu ñetteel bi ñu bokk nafar jikko yu tedd yi nga xam ne moom la ko yàlla ràng dama dem ba taggal ko boppam wa innaka la ala xuluqin azim. jikko yooya sayyiduna Muhammad doon jàngale alayhi salaatu wassalaam bokk na ca ne doomu aadama dafa war a wormaal moroomu nitam. koo gis muy xotti xormay doomu aadama di ko ñàkke teggin na la wóor ne digganteem ak boroomam buum nga doxul ni mu war a doxe. nit yàlla moo ko xormaal. dañuy wax ne kaaba gi li muy màgg-màgg soo jëloon sa martu dem toj ko ba mu raase bàkkaar ba la muy rëy rëy xotti xormay jullit moo ko gën a rëy. kon doomu aadama kenn du ko toroxal. bi ci tegu itam danañ ci jànge ci jikkoy sayduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam nit ki maandu ba du xuus ci deru gor ñi. nit ki dana maandu ba du lekk alal joo xam ne bii lewu ko moomu ko. sallallahu alayhi wa sallam toog naag saxaaba yi benn bis laaj leen ne leen ndax xam ngeen ki fayit ñu ne ko ki fayit mooy ki doon def business dama dem ba amatul capital lépp yàqu. sang bi ne déedéet ki fayit mooy ki ñëw yowmal qiyaama indi na tiyaaboy julli indi na tiyaaboy koor indi na tiyaaboy azaka waaye bi mu nekkee ci àdduna téyewul woon làmmiñam xas na kii tuumaal ne kii na moykatu yàlla la lekk na alalu kii tuur na deretu kii dóor na nit dóorlu na nit def na ba yowmal qiyaama mu ñëw indaale ay tiyaabo yàlla ne ko maag yow seq ñu dara julli nga baax na koor nga baax na azaka ji baax na mais sa digganteeg ñi nga seqaloon penc mi nag ñoom ñoo la poñe. ñu commencé di jël ci ay tiyaaboom di fay bu demee ba amatul lu mu faye ñu commencé di jël ñaawteefu nit ñi di ko jox. àggale discours bi jërëjëf. kon mbokk yi sëriñ bi nee na mi ngi ñuy bàyyiloo xel ci occasion bu rëy bi di gàmmu ci liñ mën a jàngate ci jikkoy sallallahu alayhi wa sallama moo di wormaal nit bañ a xotti xormaam moytundi ko itam di xuus ci deru gor ñi tey sa làmmiñ rek boyol ko ku la neex xas ku la neex taayaan mën nga koo def fii mu neex mais ëllëg da nga ko layoog sa boroom. sallallahu alayhi wa sallam bi mu laajee ne kan mooy ki fayit saxaaba yi ne ko mooy ki doon def business dem ba daraam doxatul amatul capital amatul dara sang bi ne déedéet ki fayit mooy ki ñëw yowmal qiyaama indaale ne julli gu ñu nangu indaale ne koor gu ñu nangu daana génne azaka waaye dafa dëkkoon di xas nit ñi di leen tuumaal diw moykatu yàlla la diw njaalookat la ku nekk fu nekk nga dëkkal fa nit di lekk alalu nit ñi ci lu dul dëgg di tuur deretu nit ñi ci lu dul dëgg am kattan ku la neex duma te kenn mënu ci dara yowmal qiyaama nga ñëw yàlla ne li ma seqoon ak yow yéwén na waaye li nga seqoon ak sa nawle yi ci pénc ma il faut nga régler ko ak ñoom. ñu commencé di jël ci sa ay yiw di ko versel ñi nga amee loon problème boo demee ba sa yiw jeex ñoom ñu jël seeni ñaawteef di ko verser ci sa compte
la ca mujj yàlla nañ ci yàlla boole musal te mooy dem ca këru safaan ba. kon sëriñ bi nee na loolu niñ ko mën a tudde mooy lislaam boo xam ne dafa bitee da nga gis koo xam ne fonk na jàkk fonk na julli waaye téyewul làmmiñam ci deru gor ñi wàllu li mu sëq ak waa penc mi ci jëflante du ko rafetal yoonam nekku ci. loolu nag dafay indi fitna ci biir penc mi yàlla nañ ci yàlla boole musal. dem nañoo dem ba boo dee seet réseaux sociaux yi dem na ba ubbi nañ ko ci la ñuy taayaana gor yi ci la ñuy xase gor yi ci la ñuy xase kilifa yi même problème yi am ci wàllu sëy nga xam ne bu njëkk ay imam ñoo ko daan réglé ay boroomi xam-xam ñoo ko daan réglé wéet ci biir nekk waxtaane ko mu réglé wu mais léegi lépp exposé nañ ko ci réseaux sociaux yi. secret amatul sutura amatul xasante saagante sëriñ bi nee na loolu yépp dafa bokk ci feebar yi nga xam ne mi ngi yàq penc mi te war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax jar te xeeb wolof nee na da ngay xeeb ferñeent mu lakk sa dagg. kon sëriñ bi nee na nañu joxante loxo fal na tasaafax nañu jéggalante te bàllonte xaq ku ci nekk jox loxo sa moroom nañuy nemmikonte waaw kenn rek warul toog yaakaar ne moom la ñëpp war a fekk si te moom warul fekk si kenn at tazawur lañu wax tafaawul la jëflante la. bu fekkente ni bii suñuy gis-gis ak suñuy xoolin dafa wuute nañu fexe ba suñuy xol na ànd nekk benn. walaw ixtalafat andaaruna fala taxtalif qulubuna nañu fexe ba xol yi nekk benn ñu bokk benn yëg-yëg ñun ñëpp ay doomu aadama la ñu du ñu ay bàyyi ma yëg-yëg yi bu amee rek incha allahu taala problème yi am ci penc mi yëpp mën nañ koo régler ci waxtaan ak sago ak dal ak yar ak teggin te kenn du yëkkati yat dallu du jóg kenn du saaga kenn du xas kenn ku am sa dëgg indil ki am dëggam indi ñu waxtaan rek bu ñu ko defee danañ juboo sëriñ bi nee na loolu bu amee danañ mën a tabax société boo xam ne cofeel ak yërmande ak dëggu ak sellal ak yërëmante ak jàppalante fa tabarakallahu mooy am ci suñu biir te jàppalante mënta ñàkk ndax yàlla mi bind moo yemalewul am na ñu am doole am ñoo xam ne amuñu doole ñi yàlla dénk wërsëg nañu jël seen xol mu faf nekk yërmande waaw bu xol bi nekkee yërmande li ñuy tudde ar rahmatul ijtimaiyatu nga xam ne foo gisee ku amul wala ku xiif wala ku mar war a ku rafle te nga am il faut nga yëkkati jox ko. benn waaye dafa romb benn xaj baa ngi mar ci jamono yu mbooya bay jël làmmiñam di ko diri ci suuf si ndax mu taseeg foo xaw a tooy tuuti bu mën ci tooyal putam waa ji ne xaj bii li ko dal mas dama dal ci jamono yu mbooya te man am naa pexe te moom amul pexe xuff bi mu soloon mu génne ko dugal ko ci teen def ci ndox tegal xaj bi mu naan ba mandi sallallahu alayhi wa sallam ne waa ji acte bii mu def yàlla magnifié ko bëgg ci lool kontaan lool bàkkaar bu mu mës a def yàlla jéggal ko ne ko may naa la kër ci àjjana su fekkente ne bii xaj ngay teral jox ko mu naan yàlla jéggal la sa bàkkaar bëgg ci yow defal la kër ci àjjana ku teral nit jox nit mu naan jox nit mu lekk wala mu jàng wala mu faju lan moo war a nekk sa fay ëllëg ci kanamu yàlla. te solidarité boobu mbokk yi bu amee rek lu bare bari dana wàññeeku. boo gisee lislaam farataal azak la sayyiduna muhammad waxoon sayyiduna muaz ba mu ko yónnee yaman ne ko nanga leen sant nangam buñ ko nangoo nga def nangam ba agsi ci azaka ne ko azaka du dara lu dul loo xam ne dañ koy jël ci alali ñi am delloo ko ci ñi nga xam ne dañoo ñàkk. kon sëriñ bi nee na mi ngi fàttali nit ñi xam ne azaka ponk la bu bonk ci ponk lislaam jullit bi sañu koo sàggane ni julli nekke farata koor nekke ko farata aj màkka nekke ko farata azaka itam noonu la nekkee farata yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy ndàmb wurus ak xaalis te duñ ko dépensé ci yoonu yàlla duñ ci génne azaka bu yowmal qiyaama xaalis bi nga dencoon wurus bi nga dencoon dañ koy tàngal ci safara ba mu tàng jër di la ko ñaas ci sa jë ak ci say wàll ak ci sa ginnaaw nan hada ma kanastum li anfusikum fa duuqu ma kuntum taknizuun kon sëriñ bi nee na mi ngi profité ci occasion bi di ñaan jullit ñëpp commerçant yi baykat yi
ñu nekk ci business bi borom entreprise yi borom société yi ñu yore ay compte bancaire ñëpp azaka war na leen suñu bëggee xam naka lañ koy génnee nañ ko laaj borom xam-xam yi mais ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. sëriñ bi nee na amul benn état boo xam ne mën nañ ko tabax ci xuloo mën nañ ko tabax ci saagante ak sànnente ay xeer ak wax yu ñaaw nañu bokk toog ci ay table ñu waxtaan ñun ñëpp ay nit lañu waaw discussion bu am solo débat politique boo xamante ne bii dana tegu ci yar ak teggin réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk responsabilité yi responsabilité partagée la sëriñ si am nañ ci responsabilité ñi jiite am nañ ci responsabilité imam yi am nañ ko ci penc mi ñun ñëpp kullukum raa'in ku nekk rek berger nga te li la yàlla sàmmloo dana la ko laaj ëllëg ñi nga xam ne bii ñoo jiite réew mi muy responsabilité bu rëy yàlla teg ko ci seen kaw ñoom ñoo war a góorgóorlu fexe ba citoyen yépp am dund gu teey am dund gu neex am dund gu nëtëx sëriñ bi nee na kon mi ngi sàkku ci nguur gi nañu bàyyi xel ñi nga xam ne dañu néew doole suñu mbokki baykat yi rawatina ren nga xam ne bii nawet bi melul comme daaw dund bi demewul noonu te ñoom mbay la ñu yaakaar ginnaaw yàlla mbay mi demewul noonu ñu ngi ñaan nguur gi ñu bàyyi leen xel bu baax a baax dimbale leen xam ne fa ñu dëkk sori na am na ci ñoo xam ne amuñu courant am na ci ñoo xam ne amuñu ay yoon am na ñoo xam ne amuñu ndox ñu bàyyi leen xel yërëm leen fa tabaarakallaahu xam ne loolu yëpp responsabilité la ëllëg bu yàlla di laaj kenn ci xulafaa yi dafa am benn bëy bu doon romb ci benn pont yàlla dogal mu daanu tànk ba damb xalifa ba nga xam ne moo nekkoon xalif ca jamono boobu bi mu génnee àdduna am ku ko gis mu taxaw taxawaay bu yàgg yore sarbet mu ne ko lu nekk sa mbir mu ne ko ba ma génnee àdduna ba léegi yàlla mi ngi may régler bëy wi nga xam ne da doon jaar ca pont ba te ma waroon koo defar defaruma ko tànk ba surux mu dam moom lam la yàlla régler boobu ba léegi sëriñ bi nee na nañu bàyyi xel baykat yi nañu bàyyi xel nappkat yi nañu bàyyi xel borom métier yu tuuti yi nga xam ne bu ñu xëyee aslëf la ñuy fortaatu pour yóbbu ci jox seen njaboot ñooñu ñëpp nañ leen dimbale bu baax a baax a baax. tomb bi ci tegu sëriñ bi nee na wàllu njàng mi itam yëngatu na lool ci biir Sénégal dañ daan wax ubbi tey jàng tey waaye ubbi tey grève tey te loolu lu doy waar su ko defee jàngalekat yi ak syndicat yi ak gouvernement bi war nañoo mën a toog waxtaan wu am solo engagement yi nga xam ne état dana ko jël lam ci man mu def ko lam ci mënul ñu jéem ko def ndànk-ndànk ndax àdduna xëyul xëy sotti sëriñ bi nee na ñaar dana yàq ànd sàkku loo xamante ni bii munta nekk ak gantu loo xam ne mën naa nekk bu ci nekk dafay yàq ànd kon réew mi ñoo ko seq bu ñu ko yàq jàngalekat yi bu ñu topp rek seen bëgg-bëgg ñoom itam état bi itam bu mu daw loo xam ne bii war na leen koo defal pour njàng mi war a mën a baax boo dee seet niveau wu xale yi léegi dafa wàcc da ngay gis xale bu dem ba am bac waaye bu bindee lettre faute yi muy def xale yi daan def certificat bu njëkk sax fa tabarakallahu passé nañu yooyu niveau kon njàng mi itam nag war nañ ko seetaat tëral programme boo xam ne bii dana dëppoog suñu ay réalité waaye programme boo xam ne bii li ci ëpp da nga koy jëggaani ci bitim réew ca ña ko tegoon ñun tegaluñ ñu ko woon ñun kon programme bu ñuy jël bu mën a doon war nañ ko adapté ak suñu réalité réew su ko defee ñu mën a former ay génération yu baax yoo xam ne ëllëg réew mi bu tegee ci seen loxo dana fekk ñu amoon formation bu dëgër war a mën a yore réew mi ci anam boo xam ne ndax ñun ñëpp li coow li bari Sénégal mooy suñu sang ku mën a nekk ci biir Sénégal rek réew mi mooy sa sang kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax bi ci tegu daara yi sëriñ bi nee na daara yi sonn nañu sëriñ daara yi sonn nañu te ci réew mi lañ bokk war nañ leen a jàppale bu baax a baax a baax a baax ci wàllu ndimbal ci wàllu dëkkuwaay ni ñuy financer di subventionner yeneen établissement public yi ak privé yi war nañ koo jàppale sëriñ daara yi su fekkee dañoo bëgg a moderniser daara yi nañu ci boole borom daara yi ndax nit ki kat boo ko dee ñawal yére te mu taxaw ne jonn te nattuloo ko yére ba nga koy ñawal mën na koo ëpp wala mu gàtt te yére bi bu ëppee bu jubee ñu ay mbokkam ñu ne kii ana ay mbokkam su gàttee ba ëpp ñu ne kii ana ay mbokkam kon il faut que nañ ci associé ñi nga xamante ne bi ñoo yore daara yi jàppale leen jàppale xale yi ba dootuñu nekk ci mbedd mi di taxawàllu dootuñu pickpocket dootuñu yalwaan loolu war naa mën a nekk bu baax a baax ndax ñun ñëpp réew mi moo ñu bokk ëmb
bi ci tegu moo di ñu jéem a jàppale jeunes yi xale yi ci wàllu liggéey ndax xale yaa ngi dem ci géej gi ñaata doomu Sénégal moo des ci géej gi te li tax ñuy dem lépp ñàkk yaakaar xale yooyu parents yi war nañu wax ak ñoom sëriñ si war nañ ci dugal seen loxo imaam yi war nañ ci dugal seen loxo état bi war nañ ci dugal loxoom ñu mën a fexe ba wutal leen ay liggéey xale yi mën a toog xam ne li ñuy wuti bitim réew a gën a metti Sénégal foofu fa tabarakallahu ñàkk yaakaar moo tax ñuy dem waaye war nañoo mën a waxtaan ak ñoom téye leen ba ñu toog fa tabarakallahu su amee rek lu bare bari délinquance bi nga xam ne mooy délinquance juvénile bi am dana wàññeeku ay xale yu tuuti ngay gis léegi ñuy rayanti ay xale yu tuuti ngay gis ñu ngi ci dorog bi ay xale yu tuuti ngay gis li ñuy tudde naar bi pari foot waaw naar bi pari foot waaw mi ngi ci réew mi ay xale di ci dugg ay boroomi kër di ci dugg da ngay dem a dem ba ñàkk sa kër ñàkk sa alal ñàkk sa lu ne te carte rek moo koy waral te carte moom alalu ku ñàkk pexe la waaye ku am pexe dëgg-dëgg am liggéey xam li ci carte am na loo xamante ne bii doo ko laal téere yi dañuy wax ne su ma waxoon Abdou Aziz Mbaye mii ne ko Abdou Aziz Mbaye kaay ñuy joué carte ci fo ñun ñaar ñëpp war nañoo kafaara ndax bàkkaar bi boo ko wax te joué guñu carte kon carte baaxul sëriñ bi nee na état bi ñu ngi leen di ñaan ñu topp ñu wut politique boo xamante ne bu leer lay doon fexe ba li état bi am ci ay richesse ñu fexe ba bu ñu koy séddale ñi ko moom mu nekk distribution boo xam ne bu équitable lay nekk waaw ku ci nekk mos ci la way juróom bu baax ba daan wax ne ñun dañoo war a nekk benn bloc ba nga xam ne ku feebar ñu fexe ba nga faju ku bëgg a jàng ñu assister la ba nga jàng ku sonn ñu assister la ba nga sa coono jeex wa man lam yaduq zawwaqnaahu ku mosul ñu fexe ba nga mos bari na kuy coow dafa mosul ba bu mosee rek jàmm am kon nañ fexe ba ñëpp mos. bi ci tegu moo di sëriñ bi nee na mi ngi ñaan maire yi nga xam ne ñoo yore dëkk yi nañu gën a taxawaat bu baax a baax a baax dëkk boo ciy jub la lay njëkk a gàttandu mooy mbalit te mbalit baaxul. dañuy wax ne ñett yii bu dul woon ak ñoom doomu aadama fanam dana gën a gudd xet gu naqari ak saxaar ak poussière an natnu wal xubaaru wa duxaanu lawlaa humu la ummira al insaanu kon environnement bi l'islam daf ko bàyyi xel waruñu ko polluer ndax suñu dund ci la aju garab yi bu ko kenn dog ndax boo ko daggee dafay daal di indi désert dafay suuf si dafay dee taw dootul yomb dund nit dootul am benn sens kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax bi ci tegu moo di sëriñ bi nee na nañu bàyyi xel bu baax a baax hôpitaux yi ñu fexe ba jox leen li ci war ci ay fajukaay fexe ba am itam équipe médicale boo xam ne bii danañu bu qualifié lay doon ñu jox leen li ñu leen war a jox ci liggéey ndax itam nit ñi sonn nañu bari nañu bëgg a faju te mënuñoo faju nee na am na loo xam ne bii itam ñu ngi koy ngungunee ci réew mi li ñuy tudde avortement médicalisé dama dem ba bëgg koy yoonal mu bëgg nekk yoon woo xam ne ñi sàggan ñëpp danañ ci jaar pour bëgg a nekk ci ay caaxaan ba bu leen ca caaxaan fekkee ñu ne am nañu yoon wuñ ko mën a dindee loolu yëpp buntu la boo xam ne dafay yàq réew mi yàlla nañ ci yàlla boole musal bi ci tegu daal sëriñ bi nee na mi ngi woo citoyen yëpp ñun tam nañu am yar am teggin waaye nekk ci mbedd mi nu la neex dawale fu la neex gaare fu la neex lal jaay fu la neex tëfli fu la neex sànni mbalit te loo jël sànni ko ci état bi bu defee li ko war ba noppi yow itam citoyen bi am nga lu la war bala ngay laaj sa ay xaq na nga def sa ay warugar ba noppi bu loolu amee mbokk yi bu ñu waxtaanee danañ juboo fa tabarakallahu moytu ni ko mbedd yu ñuy tilimal xam ne jullit dafa war a set fa tabarakallahu bi ñuy tëjee sëriñ bi nee na mi ngi ñaan am na ay élection yoo xam ne mi ngi ñëw ci at mii di ñëw mi ngi ñaan nit ñëpp nañu ànd ak sago ànd ak dal xam ne nguur yàlla moo koy joxe ñu ànd ak ñu def ko ci teggin def ko ci yar débat yi na tegu ci yoon bu kenn saaga kenn bu kenn xas kenn agression jaru ko na ku nekk wax li nga war a wax li mën a may nit ndam mooy nga présenter programme boo xamante ne bii dana mën a convaincre ñi lay woteel ba bu ëllëgee bu ñu la dénkee li ñu lay dénk nga mën koo matal ñu bàyyi ci xel bu baax a baax jarul rayante jarul xulo jarul saaga turandoom daana wax ne nit ki ñaari carte la am benn bi mooy sa làmmiñ benn bi mooy bi ngay demee ci mbañ gàcce bi demal nga woteel ku la neex après nga téye sa làmmiñ bul xas benn gor mbokk yi loolu daal ci tënk mooy li nga xamante ni bi xanaa bi mu koy tëjee mooy sëriñ bi nee na mi ngi woo parents yi papa yi ak yaay yi nañu gën a bàyyi xel seen i njaboot seetlu nañ ne bu été bi amee xale yi nekk ci vacances xale yu tuuti ay 7 ans ay 10 ans 20 ans ñi ngi nekk ci plage yi bu ñu xëyee suba ba ngoon
ci la ñuy nekk dégg nga au lieu ñu toog ci kër yi seen yaay jàngal leen nu ñuy togge nu ñuy defee ménage waaye ñëpp ñu ngi ci plage yi ci nekkin boo xam ne bii rafetul jaaduwul yellul ci réew mi ci la ñuy nekk ba ngoon ñu ñibbisi dégg nga ñee ngay jëfandikoo ñoll ñee ngay jëfandikoo leneen loolu dafay tardé réew mbokk yi ñu ngi baalu xaq bu baax a baax a baax li ñu sëriñ bi waxoon daal xëy na ëppoon na loolu waaye pour bañ a guddal ñu ngi koy yemale foofu li ci des incha allahu xalifa bi dana ko àggale hada wa billahi tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ومولده بشرف واجينا ومولده بشرف واجينا ومولده بشرف مولنا ومولده بشرف مولنا ومولده بشرف واجينا ومولده بشرف واجينا ومولده